ginnaaw bu ñu santee suñu borom ñuy siyaar suñu sang bu tedd bi Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di siyaar suñu jëwrin Baye Chérif Mbodj sang yaram ñoo ngi lay siyaar ñoo ngi lay màggal bu wér a wér a wér waaye di siyaar Cheikh Barka Gueye moom mi nga xamante ni moo waral jotaay bi fii ci unité 26 mu wàcc ci jëmm ji nga xamante ni mooy almuntaha ñoo ngi lay siyaar di la màggal di la bëggee bu baax a baax a baax a baax waaye di siyaar kullukum cheikh bu nekk suñu ginnaaw ñoo ngi lay siyaar di la màggal waaye di siyaar suñu jëwriñ Cheikh Absa Ndiaye ak soxna xaqul mu biin yépp nga xamante ni ñoo teew ci bërëb bu sell bu tedd bii waaye di siyaar mbokki dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo nekk fii parcelle unité 26 di ci jiital chef de quartier bi waaye di ci jiital imam bi nga xamante ni moo nekk ci koñ bi di siyaar ñëpp di màggal ñëpp di tatagal ñëpp di santaat yàlla bu baax bi mu ñu boolee ci jotaay bu sell bu kawe bii nga xamante ni dëggub suñu borom rek lañ fiy tàllal biñ fi toogee ba tey benn kalima la ñuy yëkkati muy kalimatu laa ilaha illallah ak secret bi mu làmboo mu nekk nag kàddu cant gi nga xamante ni dañu na cant bu nuroowul ak tiitaru cant ga des na ñun yàlla yi dañoo fier ci li ñu doon macha allah moo tax suñu sant yàlla dafa wër àdduna wërngal kap ndax dañoo yëg li ñu yàlla defal waaye li ñu yàlla defal nag nekkul suñu ngóora déedéet ndimbalub yàlla lañu tasanteel ndax yàgg nañu ci àdduna xamuñu fu yàlla féete dañoo judd rekk gis suñu waajur yi di julli di woor ñii gëm Sëriñ Tuuba ñii gëm Alaaji Maalik ñii gëm Baay Ñas ñii gëm Baay Laay ak kullikum ku ñu mën a gëm ñii gëm Isa ibnu Maryam ñu naan leen chrétien ñii ñu ne ñoom ay athée lañu gëmuñu dara ñii ne juif lañ ne yàlla amul ñu fekk xeet boobu yépp ci kaw suuf yàlla njaboote leen kon yàlla màgg yàlla mën a muñ waaye yàlla njaboot waaye ñooñu ñëpp xeet yooyu yépp benn bu ci nekk yàlla nee na dinaa yebal ab ndaw seen biir ab yonent boo xamante ni ñooy bokk làkk dañuy déggoo làkk yonent bi may wàccee seen biir waaye yàlla nañ ko xàmmee xeet boo gis rek ñoom ñëpp ñoo bokk benn baat bi nga xamante ni moom la ñuy wax muy laa ilaha illallah soo demee ci chrétien yi yaa ngi leen di dégg ñu nekk ci église bi naan alléluia alléluia jaam ñi di daanu billahi alléluia mooy laa ilaha illallah mooy dara new fi lu dul yàlla waaye yàlla nag làkk boo mën a dégg ci xeet boo mën a bokk loo làkk yàlla dégg na ko yàlla dégg làkk yépp ndax moo fi wàccee xeet yépp waaye bépp xeet yàlla bi mu lay wàccee ci kaw suuf benn baat la leen waxoon ndax maam Aadama ak Awa ku ne xam na ne bi leen yàlla sàkkee biir àjjana lañ nekkoon waaye lan moo leen génnee biir àjjana daa am garab gi nga xamante ni yàlla da ko tere woon maam Aadama ak Awa waaye seytaane ñëw lëxmbaj leen yëngal seen xel yi ak seen xol yi ba ñu gis seen bopp ba dem lekk garab googu te seytaane ba mu ñëwee ci maam Aadama joxoñ ko pom bi maam Aadama da koo dàq waaye bi mu ñëwee ci Hawa muy soxna ba mu yegsee si moom joxoñ ko pom bi ne ko waay yéen firwi bii moo gën a neex ci àjjana ñu tere leen ko ngeen koy bañ a lekk lan moo tax doo leen ko lekk Hawa moo njëkk a lekk influencé maam Aadama ba mu xàmp waaye ba mu xàmpee ba yëy balaa moo wan dañoo téye pom bi loolu la ñuy wax saa yi ratan dañoo juddu dégg xisa bi ñëpp di ko wax waaye bi ñu ñëwee nag kan moo ñu ko leeralal Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru moo ñu xamal ne pom boobu du pom yii di sax ci garab yi du sax garab pom boobu mooy sirku pom boobu mooy yow liir bi dangaa judd set wecc jóge ci yàlla ba boo faatu woon tey soxlawul ñu lay sang jarul ñu lay jullee dañ lay lamasaat ba nga jekk gas bàmmeel bi dugal la ci te xam ne ci yàlla ngay ñibbi àddina nga jëm waaye liir boobu dem ba ay jamono
manqué leer googu rëcc ko mu mujjee di dundee lëndëm. ana lan mooy lëndëm bi? ndax ay waajuram yar nañ ko, kii baax na, kii dafa bon, bul ñaan kii, bu la kii jox lii, xaj baa ngi ñëw, gaynde baa ngi ñëw, jaan baa ngi daw, moytul mbóot bi, moytul kaña gi, moytul ginax gi. liir boobu nag di enregistré ba màgg, looloy nekk ci mémoire am di kon lëndëm mi ngi koy gane si ndax lekk na dugub. waaye dañ ne liir tànk lekkagul dugub bu la sawee sax boo bëggee julli jugal nga dem kàbbari julli ndax loolu du sobe. waaye bu demee ba dëgër commencé lekk di naan di xàmmee yaayam di ko jooyal, bu la sawee da ngay dem raxas ba mu set nga jàppuwaat mën a taxawal julli ngir yàlla nangul la. kon sirku mi ngi ñëw. sirku boobu nag baatin la du saayir, ndax buy dem ci nit ki sax amaana mën na ko bañ a yëg. loolu moo ñu dab ñun ñëpp ci àdduna ñu dem ba màgg mën a nekk nag ay jaam yoo xamante ni dañuy gis ñuy julli ñu julli, dañuy jàng alxuraan ñu dem jàng alxuraan, waaye dañuy wax lu baax, dañuy saraxe, ku am paas da ngay dem Makka. ñu jël diine gi dundee ko noonu. kii ne taalibe Sëriñ Tuuba la, kii ne Alaaji Malik mooy sama sëriñ, kii ne Baay Laay mooy sama sëriñ. waaye yemuñu ci loolu ndax kenn ku nekk ak sa ngëm. waaye nag bu ñu demee bay tëkkalante suñu biir, ana diine, ana islam, ana muhammad rasulillah bi nga xamante ni moo ñu boole. te kenn ku ci nekk boo jàppoo ba pare taxaw ne ashadu maa ngi seede an laa ilaha illallah, dara new fi dudul yàlla, muhammad rasulillahi mooy ndawalub yàlla. nga seede baat boobu dëkk ci biir koñ bi, murit bi taxaw tabax jàkkaam, ñu ne jàkkay murit la. tiijaan bi ne duma julli ci jàkkay murit bi ndax ay murit lañu. waaye tiijaan bi it murit bi taxaw ne duma julli ci jàkkay tiijaan bi ndax ay tiijaan lañu. ana li leen boole muy islam, ana yàlla, ana yonent, ana islam, ana li ñu bokk doomu aadama yi. tey loolu moo réeral jamono. ay parti yeggul ci yàlla. ñun ñëpp ay jaamu yàlla lañu, ci yàlla la ñuy jóge, ci yàlla la ñuy dellu. nit ku ci nekk boo deewee dañ naan la inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci yàlla lañ jóge fa la ñuy dellu. kon ñoo ci bokk yam. kenn ku ci nekk boo sampee sa daara lan ngay wax? laa ilaha illallah. kon ñoo bokk di ana féewaloo, ana xàjjaloo. diine benn la, du ñaar, du ñett. tarixa nag boo gis mooy nitu yàlla bi day woote ci yàlla, waaye bu ñu demee diir woote boobu faaw ñu ñàkk ko. moo wara ñu ne tarixa murit, tarixa tiijaan, tarixa laayeen, waaye tarixa eggul ci yàlla. jaamu yàlla benn baat la muy laa ilaha illallah ak secret bi mu làmboo. loolu nag góor guñ naan Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru ca Saalum moo ñu dimbale ci benn baat boobu. kalimatul xaq miftaaxul janna, ndax yàlla nee na mooy baatub dëgg waaye mooy caabi àjjana. ñu jàpp ci laa ilaaha illallaah boobu di ko tudd ba bés ñëw ñu seet ñu dugal ñu ci néeg xamal ñu secret laa ilaaha illallaah. kon nag képp koo xamante ngi nee nga jaamu yàlla nga, bul dox ci parparloo, bul dox ci parti. yow jublul sa borom, ndax ñooñu ngay topp di leen ndamoo, ñoom amuñu woon xaaj ak seen, ndax xam nañ ne lenn la ñuy dund te moo di yàlla. te yàlla farul fii bàyyi fii, déedéet. yàlla yi ñëpp la, ñëpp ñoo ci bokk yam. waaye jaam bi fenn rek la lay rawee, mooy ki nga xamante ni mi ngi gëstu diineem di jege-jegelu boromam. ndax yàlla nee na boo may bëgg-bëgglu yow jaam bi ci ay naafila guddi, mu ne damay dem ba doon tànk yi ngay doxee, loxo yi ngay jàppee, bët yi ngay gisee, nopp yi ngay déggee, kaddu gi ngay waxee, ba sama jaam boobu boo ko woowee man yàlla may wuyu, waaye boo ma woowee man yàlla sama jaam boobu mooy wuyu. tawhid googu loolu la yàlla soxla ci jaam yi. moo tax yàlla mu ne keroog yawmal xiyaam soxlawu ma seen alal yi, soxlawu ma seen doom yi, soxlawu ma seen kër yi, soxlawu ma seen oto yi. li ma soxla ci jaam bi daal mooy xol bu set. xol bu set nag mooy tawhid. tawhid nag li koy def ci jaam
mooy yàlla bi ngay jaamu dalaa war a leer ndax dara newu fi lu dul yàlla waaye dañ lay laaj ana yàlla nga ne dara newu fi lu dul yàlla te munoo wane yàlla waaye nag jaam bi munoo fee ne yàlla di fi ne faaw nga jug fi yàlla des fi moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne keroog yommal xiyaam ku gis yàlla doo ma gis man Bamba waaye ku ma gis doo gis yàlla xanaa kàddu googu war naa yee nit ñi tey nag ci jamono ku mel ne Baay Laay mu woote na aji boo daay laay man Limaamu may rasulillahi ci yéen jaam ñi ne déedéet mënta ne aha kañ ndax yàlla leer la yàlla xam-xam la yàlla secret la moo tax bi bu Muhammad juddoo ba à l'âge de 13 ans si la yàlla di soog a wàcce nëbbuwoo bi ci moom ñu woowee ko Muhammad rasulillahi waaye balaa nëbbuwoo bi di wàcc ci moom Muhammad ibnu Abdallah wa Amina nga doon dégg kon am na lu ko gane si à l'âge de 40 ans moo waral ñu ne ko Muhammad rasulillahi loolu ko gane si ba mu nekk rasulillahi loolu moo gane si Baay Laay fii ci Yoof mu ne aji boo daaya laay yéen nit ak jinne kaay leen wuy si wootab yàlla bi man Limaamu may rasulillahi la dikkaloon Muhammad ibnu Abdallah ca Makka muy ku weex ki moo wàcc fii tey ci ku ñuul ki waaye nag boo amul xam-xamu baatin amoo xam-xamu yàlla doo mën a dégg Limaamu fi muy waxee bu boobaa da ngay weddi ndax ci lëndëm ngay toog waaye ñun ñi nga xamante ni Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru dañoo gindi ba mu leer ñu wan ñu suñu borom bañ jàkkaarloog moom duñu diingat murit duñu diingat tiijaan duñu diingat laayeen duñu diingat xaadir duñu diingat kull ku yàlla sàkk ngay nitu yàlla doon woote duñ la diingat ndax dañoo dem ba jàkkaarloo xam ni kenn na fi nekk muy yàlla subhanahu wa taala kon nag bennoo wa ngi noonu jàppantee ngi noonu tappalante xol yi mi ngi noonu moo tax yàlla mu ne boo leen tappalee seen xol yi ngeen jàppante mu ne bu boobaa suuf si day doon buraake damay wàccee sama yërmande seen kaw moo tax Cheikh Moussa de bu ma àdduna bi yëpp nangaloon ma def suuf si muy buraake ndax bu boobaa kenn dootul xoolati kenn di ko yéene agressé ko jam ko paaka kenn dootul xool kenn di dem ci sëriñ nan liggéeyal ma diw mu dof kenn du xool kenn di ko ñee mbaa nga koy siis mbaa nga koy bundu xatal ndax bu boobaa suñu xol yi day set dañuy amee diine islam dañuy amee jàmm yëg jàmm di dund jàmm di joxe jàmm moo tax kër yi xatul xol yee xat ndax kër gi njëkk mooy sa jëmm gi yow doomu aadama kër la di kan moo fa dëkk sa ruu bi moo dëkk ci kër gi ruu gi ak kër gi bokkul ndax yàlla bi mu sàkkee jëmm ji moom la seytaane taxaw ne ko aadama mii ngay sàkk yaa ngi ko sàkkee ci ban ak ndox man nag yow yàlla yaa ngi ma sàkkee ci safara waaye jëmm ji da ngay sàkk su wàccee ci kaw suuf tooñ lay dëkkee rey ay nit tuur deret yow yàlla di la tooñ guddi di la tooñ bëccëg yàlla ne ko amul sikk waaye jëmm jooju maa ko tabaxee ni ma ko tabaxee xamal ko la ma koy xamal mu wàcce ci kaw suuf ba nga xamante ni moom leer gi nga xamante ni moom laay def ci moom moo tax moom dootul rey dootul tuur deret dootul def lu bon dootul waxati lu bon ku mu xool boppam lay gis ndax doomu aadama boppam la bëgg kuy xool doomu aadama di gis sa bopp doo ko yéene lu bon moo tax yàlla mu ne duma la nangul mbenn mbaax ndere li nga yéene sa bopp danga kaa gën a yéene sa morom tey nag looloo manqué ci jamono moo tax tey da nga yor sa alal mbaa nga yor as tuut rek jàdd ci koñ rek ñu rocci la ci paaka indi li nga yor ndax jàmm bi su yeggoon ci yàlla mbaa mu xam boromam wala sëriñ bi muy wuyoo mu gëstu ko ba xam li waral woote gi ndax dina ko jaral muy def loolu te billahi wallahi wa taalaahi agresseur boo gis am na sëriñ bu mu gëm defkatu ñaaw teef boo gis am na ku mu gëm te booy xool defkatu ñaaw teef yi ñoo dàq julli ñoo dàq woor ñoo dàq nata asaka billahi lazi la ilaha illa huwa moo tax ma ne julli dafa périmé ndax yàlla dafa ne julli day dàq ñaaw teef
ak lu ñu sib waaye giñ naa ni tudduma man yàlla moo gën a màgg tey nag jaam ñi dañuy fees xus ci jàq yi daayira yi xus waaye tey la xol yi gën a lëndëm tey la ñuy nekk ci jàkk ji gën a naafeq wax nañ ko léegi di nekk ci jàkk ji di wutub xaalis di dajale alalu askan wi naan dañ koy def ci néegub yàlla bi waa bu fekkee ni jàkk ji mooy néegu yàlla kon yàlla yéex naa am néeg di te yàlla nekk fi boobu asamaan amul suuf amul biddéew amul garab amul mala amul nit amagul yàlla fa la dëkkoon ñu dem ba yàlla sàkk loolu yépp sàkk doomu aadama yàlla may ko xel ak xarañteef mu jël ciment tabax ñu ne fii mooy néegu yàlla bi te dama ne jàkk ji bu tojee dañuy toog ay weer di cotiser loo xamante ni moom la ñuy tabaxee jàkk ji waaye néegu yàlla biir bu daanoo barki laa ilaha illa allahu kenn du lekk kenn du naan kenn du tal sa bopp ana néegu yàlla jaam ñi tey ba bugguñu dëgg waruñu dëgg taxu leen a jóg parparloo moo leen tax a jóg parparloo moo leen tax a jóg kenn ku ci nekk naan sama sëriñ la ku gëmul sama sëriñ newoo ci dara Cheikh Moussa Cissé woowuñu ci boppam ngir ñu koy tagg mbaa ñu koy waxal ay maamam Cheikh Moussa dañoo woo ci dëggu bi yàlla muy kalimatu laa ilaaha illallaah yow jaam bi wër yàlla kaay ma jox la kalimatu laa ilaaha illallaah nga koy tudd ba ma yeggale la ci yàlla nga jàkkaarloog sa borom nga dem jaamu yàlla ma jaamu yàlla ku dee yàlla fay looloy sëriñ te loolu nag moo jafe ci jamono tey jii jamono jii fi ñu toll tant yi bëri na de waxtaan yi bëri na xasidal gaa ngi jolli sikar yaa ngi jolli ana la lañ dëgmal bés bu mag bi muy bésu Cheikhul Khadim muy màggalub Tuuba ñu toll ci 18 safar laay wàccee na ko léegi mu ne gaa yi lañ leen woo ak la ñuy def c'est diamétralement opposé maanaam Serigne Touba 18 safar dala cee wax yow jaam bi nga gëstu sa bopp saytu sa bopp yow jaam bi nag nga def ko naanum café ak lekk si yëkkati xasida sikkar tëgg ay xiin dukkat lekk ba suur ne maa ngi waajal màggal gi am na ñoo xam ne sax ñoom duñ ci def seen dërëm waaye bu safar jotee fu baas am ñu daw ne maa ngi dem lekk ji xéewal ndax loolu moo waral 18 safar déedéet Serigne Touba daawul yaree dóor baatin la lay jóor askay Bamba yaay góor leeru yàlla la doon def ci jaam ñi moo tax mu seexal seex yu bari waaye lim leen di seexal kenn ku ci ne bam la seexalee da laa jox kër moo tax ngay dégg daaru xuddoos daaru marnaan daaru salaam daaru yooyu ngay dégg kenn ku ci nekk ab seex la woon boo xam ne dafa ñëwoon ci moom xamul baa Serigne Touba sang ko ba mu set def ci moom leeru yàlla wutal ko daara taftal ko mbooloo muy jël jaam ñi di leen yeggale ci yàlla waaye tey loolu dafa ràpp jamono tey da ngay dem ci Serigne jébbalu ci moom du xam sa tur sax yow boo ko waxee ba jébbalu demal weer nga dellu si waat du jaaraat sa tur xamula waa nunguli noo tudd la lay wax waa ki la xàmmeewul fii ci kaw suuf nga ne yombal xiyaam bee nga xamante ni du sëriñ du yonent du wàlliwu du xubbu yàllaa ko defalal boppam wax ca lam cay wax te waxi yàlla du puus du randu du paas nga ne kooku moo lay dugal àjjana te xàmmeewu la ci kaw suuf ba sëñ Tuubaa ne saytu leen seen bopp 18 safar gi mooy préparation mooy waaj mooy tarbiya jaam balaa ñu kaa xamal secret boromam dañ koy tarbiya dañ koy yëlëb dañ koy raxas ba mu set xol ba set wecc ñu sokkaa yeggale ca maqaama bi ñu jóge ci 18 safar bi bésub màggal gi nag mu nekk bés boo xam ne Serigne Touba nee na nañ ko ci santale yàlla waaye niñ koy santale yàlla ca bés ba Serigne Bamba da koo wax de mais jaam ñi ñoo def lu leen neex rayal leen ma ginaar ba gëléem ban ginaar ba gëléem nga daw wuti ji ginaar wuti ji xar
wuti ji gileem wuti ji lépp waaw fu ay mbooloo di daje faaw ñu xewlu loolu dëgg la waaye Sëriñ Bamba baatin lay waxeewul saayir rayal ginaar gi nekk ci yow nga xam ni yow sa xel dara newu ci lu dul lekk ba suur timis yaay njëkk a fatu ci biir néeg bi waaye sëy rek ngay def fajar kokorikook nga jug yeewu naan maa ngi wuti àdduna lépp ngir bakkan ak biir ak àdduna mu ne ginaar googu nekk ci yow jaam bi dog ko rayal ma ginaar googu ci yow ndax Sëriñ Bamba balaa ngaa yegg ci moom da ngay set wecc mu ne la yow jaam bi dëkk ci koñ bi yore sa immeuble gën a guddi la ñëpp mbaa nga yor sax sa mbaar waaye li nga yor nay nga cee nay goo xamante ni yëg nga ko yëg gis nga sa bopp gis sa bopp succès dab na la yaa ngi wër bës ba rëy ba nag toog ci yow nag dangaa diis góor yàlla yi buñ la lee jàkk nag la ñuy gis mu ne la sa nag googu ba tax li nga yor doo ko séddoog jaam ñi doo partagé doo dimbale jaam te yàlla rek tax ndax gis sa bopp foog ne doo jeexal te du dul jeex amul mu ne la yow jaam boobu mu ne nag bi ray ko boo ko rayee rek yegg si mu ne yow mi nga xamante ni xar mee nekk ci yow da ngay xaar murit mooy ki namm yàlla waaye da ngay yegg ci sa deex mooy ki egg ci yàlla ba mën faa eggale jaam moo tax Sëriñ Tuubaa mu ne ab murit war naa rus dugg biir ajana te àndut ak mbooloo ab murit daal buy dugg ajana day sauvé ñu bëri dugal leen Sëriñ Tuubaa ñooñu la àndal kon ana ñuy pare safar gi safar du pour lekk du ay fo màggal Tuubaa du ay fo du ay caaxaan Sëriñ Bamba dëggub yàlla la dudd noosul lekkul ginaar lekkul ay gëléem lekkul ay nag ornewul Sëriñ Bamba laaxu Dakar la doon dundee di tudd boroomam di sabbal boroomam nekk ci boroomam di màggal boroomam ba am li mu am képp koo xamante ne ci njabootam nga bokk mbaa nga bokk ci askanam ci barkeem ngay dundee waaye dundoo Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa leer la Alaaji Malik jàng ya rëy na laa ilaaha illallaah baa ngay riir si kar la wóolu doonu na mbar Seexu Tijaan boo demee ci waawan laa ilaaha illallaah baa ngay riir kon kalimatul xaq miftaxul janna laa ilaaha illallaah mooy dëgg jàpp leen ci laa ilaaha illallaah te bàyyi fay te xam ne li ngeen di yaakaar adduna bii ngeen topp doo leen ko mës a jot dinaa tabax kër dinaa am oto dinaa takk soxna dinaa ami doom dinaa rek moo tax Sëriñ Tuubaa daan ne képp ku deewaaleeg mbébét ndax li ngay daw di ko topp mu ne doo ko jot mu ne àdduna njéeme bala da ngay jéem ba sa morom jéem ba doo ko daj mu ne jëw nga mala bu rafet te taaru day dox di la geesu di siiñ muy rafet di tàkk ngay daw di ko wuti te doo ko jot te yow da ngay daw te moom day dox nga topp ko ba màgget moo waral da ngay dëkk ci koñ gis benn paa boo xam ne biir baa ngi lang màgget na mi ngi lax bopp bi weex na waaye teewul ba tey day baraaye boo moytuwul sax mu sol peew ndax daa jël àddunaam daf ko ci fo topp àdduna di ko bàyyi yëgu ko mu koy bàyyi yëgu ko ba nekk mag waaye ba tey mi ngi topp àdduna danga koy xool sax boo ko nee waa paa mu ne bu ma waxati paa de dee ma wax grand wala booy fiis nga naa ma tonton bu ma waxati paa du ma sa paa di bañ nee na day bañ waaye day dem ba jëmm ji moo dul nangooti moo dul mënati téye jiin bi bu ko baraayee sax mu jël ceinture takku ko sax jiin bi day wadd àdduna moo ko naan ba man banaa la kon ba leen àdduna balaa àdduna di leen ba àdduna dara saxul dara yàggul léppay jeex lu waaye am ba ko di ko tiitaroo dina jeex de def ci lu neex yàlla
jox ko ñi ko méritool sarax ko ñi nga xam ne yaa leen tane te jëmmi yàlla tax waaye defal ko jaam ñi te yàlla tax waaye nga topp àdduna rek bànneexu àdduna rek te àdduna day jeex da ngay dugg biir bàmmeel te doo ko yëg malaaka bi ne la këpp-këppal nga xibbi say bët soo nga xam ne yow yaa ngi yombal xiyaam am na ñu muy dab am na ñoo xam dee da leen di bett te boo leen fekkee seen kër si bi ñuy dund dañoo ragal dee bëgguñu sax dee am ci koñ bi bu dee amee dañuy feebar te duñu nekk ci njub duñu nekk ci dëgg duñu wax dëgg duñu dox ci dëgg duñu laayante biir duñu dimbalante te bari nag dangaa ragal dee te bakkan bu ñam dund ñam dee di yàlla mi ngi tibbee dund ci dee moo tax dee falaa budda day am kon waajalal sa bopp yow bi nga xam ne yaay jaamu yàlla bi waajalal sa bopp nga jug takku xam ni fii yàlla wàcceewu la fi pour ay noos pour ay jongoma yàlla dala fee wàccee parce que bàkkaar bi nga xamante ni moom la maam Aadama ak Awa def ca àjjana mooy lekk pom bi moo tax nga wàcc bi yàlla wàccee maam Aadama ak Awa maam Aadama baalu na yàlla ay junni at turam yëpp 99 turu yàlla yi ngeen di dégg maam Aadama da cee baalu yàlla yàlla wuyuwu ko mu dugg ci xunt bi tëju loola tax ngay gis nitu yàlla su demee ba mu yàgg jamono yëngatu mu dugg daal di tëju bi da cee am solo ndax yàlla ku wéet la da ngay wéetal sa bopp mën a concentré wu fikkuru ci yàlla mën a daj maam Aadama nag bi mu duggee nag ba fikkuru ci la koy yàlla di soog a indil nag mu delluwaat xalaat xam ne àjjana yàlla lépp lu mu bind mi ngi ko bindee laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi moo tax maam Aadama ne yàlla maa ngi lay jéggalu ci kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi yàlla ne ko waa Aadama yow tur bi ma jéggaloo foo ko gisee mu ne ko yàlla damaa fàttaliku ne àjjana kudd yi palaat yi miir yi suuf si garab gi lépp yaa ngi ko bindee laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi yàlla ne ko Aadama jéggal naa la say doom buñ ma tooñee jéggalu ma ci laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi ma jéggal leen sa xeet buñ ma tooñee jéggalu ma ci laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi ma jéggal leen waa ndax tudd ko rek la laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi ñëpp a ngi koy wax de waaye ndax tudd ko la xam li mu lamboo la secret la c'est pas donné à n'importe qui on ne parle pas partout déedéet c'est des secrets confidentiels dañ la koy déey de moo tax boo gisee yenn sëriñ yi am yenn sañ-sañ yi xamal ni kooku am na luñ koy déey ba ajanaam leer ko ajana dalay leer fii ci kaw suuf képp koo xamante ni yaa ngi dund ci kumpa ajana leeragu la barki laa ilaha illallah bul xalaat di jëm feneen demal jébbalu ci sëriñ yëpp boo xamul secret laa ilaha illallah demoo ci sëriñ bu mat sëriñ bu amee leeru yàlla mu def ko ci yow dee moo la tere dugg safara ak ku mën a doon jàngal kaamil bi dee koy xooj di ka naan du la jëriñ secret la jaam ñi dañuy daw ci kaamil bi ne mooy alquranul karim déedéet kaamil bi du alquranul karim alquranul kitaab la ndax alquranul kitaab dafa am alquranul majid dafa am alquranul karim dafa am te baatub laa ilaaha illallah ci alquranul karim la nekk ñu wuññil la mbóot bi ngay doxee secret bi nga dundee ko nga jàkkaarloog àjjana jàkkaarloog safara xam bu ëllëgee fan nga jëm lii moo manqué ci jamono sëriñ si nag secret boobu la ñu dul wax jaam ñi secret sëriñ yi nga xam seeni doom lañ koy xamal looloo waral ku ci faatu sa doom moo lay remplacer boo jógee ñu ne sëriñ bi daa toog ci jal bi jalul lan la dañ naan jal
boo demee Touba danga fay fekk jal sëñ Muntaxa toog ci déedéet jal bi xam-xam la baatin la moo tax ngay dégg ñu ne am na xalifa yoo xamante ni ki leen di doon bu toogee ci jal bi rek day màgget dafa diis leeru yàlla moo diis kon jaam ñi bu leen kenn nax jóg leen ci seen bopp yàlla sàkku leen pour sëriñ diw jaam la yàlla ko sàkk la am na ndey am na baay dalaa tanee mbir daa gëstu moom liggéey ci digganteem ak boroomam ba am loo amul ci yàlla kon amal fulla boo ñëwee ci moom nga ne ko yàlla laa bëgg nga yeggale ma na Cheikh Ibra Fall defoon nag Serigne Touba waaye ngay woote woo mburit te laajte woo yàlla yow fan sa këlam nga loo liggéey jox leen moo tax Moussa Ka mu ne soo yoree te yeewu woo alalu borom barke ngay doon dañ lay jëriñoo waaye doo jëriñ sa bopp kan moo yor te yeewuwul jàmm bi yàlla may la xel may la xol ngay yëg yeewu woo mooy lan laajte woo l'essentiel li nga war a laajte xamoo sa bopp dara ci sa bopp yow da ngay wàcc sa bopp rek xëy gis karaw nga ne sama bopp bi sax na nga dagg say wee xëy mu sax nga ne sax na waa ana usine bi nekk sa biir jëmm ji di jël karaw di ko teg fa mu war a nekk te du ko jaxaseeg wee jël we di ko teg fi mu war a nekk te du ko jaxaseeg deret te du ko jaxaseeg yàpp waa jaam ñi xanaa kéemtaanu yàlla doy na ci yow nga xool sa bopp moo tax alxuraan mu ne xanaa mbir mi doo ko xool seen bopp lépp a ngi ci yow kaw ni bi mi ngi ci yow asamaan mi ngi ci yow suuf mi ngi ci yow biddeew bi mi ngi ci yow jant bi mi ngi ci yow nit yow la kan xamal sa bopp gëstul sa bopp yow la kan waaye ku réeree sa bopp barki laa ilaha illallah boo deewee réer moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lu waay dundee ba dee ci lay dekki ak koo mën a doon jaam ñi wuti leen yàlla xam yàlla jot na folklore bi doy na folklore bi moo doy tëgg ay ndënd tabbas nocturne sonal jaamu yàlla yi xamoo leen yàlla waxoo leen yàlla yokkoo leen jaam ñi dafa doy leeru yàlla ñëw na lëndëm tuxu na ku dee dugg safara yaa fa yóbbu sa bopp ñambe baram daaru wax na waxati na te day continuer di wax te lii dañ koy leeral àdduna wër ngër kap ku demul nag yow la sa bopp ku gëm sa bopp ku bañ yaa xam